waaw asalaamaaleykum Modou Fatou na ngeen def man la Mohamed ñëwti leen ni ñëpp ku ci nekk seen tur ak seen sant waaw di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram waaw di ñëpp di leen ñaanal maanaam daal àdduna daal gudd fan ak wér ak wërsëg waaw moom laay ñaanal ñëpp ñett yooyu boo ko amee yaakaar naa ñàkkoo dara ndax boo guddee fan di nga fekkee lépp soo nekkee en bonne santé nga am wér gu yaram. fu la woo di nga mën a teewlu soo amee wërsëg nag di nga mën a faj say aaju yëpp donc yàlla na ñu may yàlla may ñetti ñi waaw di jégalu bu baax na ci géej dugub bi waaye xam nga rek ñun chaque fois ci liggéey bi la ñu ne gis nga fi ma nekk nii chaque fois ñu ngi nii ci liggéey bi donc saa yi ma amee temps daal dinaa dugg incha allah ñu génnee tamit dafa continuer waat suñu thème yi waaw tey thème bi mu leen di andiwaat rek mooy si thème mu soxor waaw. thème la boo xamante ni bu doy waar la boo xamante ni duñ ci doyal mukk te loolu mooy suñu problème waaw yaakaar naa ni waxoon naa ci benn ci vidéo yi donc tey dama ciy ñëwaat rek gën koo yaatal waaw mën nañ ci ko du ci gën a yaatal te thème soxor boobu boo gisee ma wax loolu mooy suñu Sénégalais loolu moo ñu tardeel waaw moo ñu tardeel ci anam yu bari nag surtout ma nag immigré bi nga xamante ni da nga ñëw tukki nga ñëw bitim dëkk jàmbur amoo fa pap amoo fa yaay amoo fa kenn ñun suñu genre yi sax boo xool daanaka bu ñu ñi duñ topp suñu vidéo si réseaux sociaux yi maanaam da ngay bëgg am koo dégg koo xam dina la teg ci yoon wala won la wala wax ak yow au moins mën a dalal sa xel au moins mën a xam yow la mooy sa biir lu tax nga ñëw fii ni bitim réew ñun taxaw bu ñu war a taxaw ñun en tant que sénégalais barke rasulilah taxawuñu ko de waaw parce que tey nii américain boo gis bu demee dëkk jàmbur bu gisee moromu américain kontaan bu muy kontaan mais da xoolal jéggi na dayoo. xam nga chinois yi la même chose yeneen xeet yëpp ba mu des ñun suñu xeet comme li ma waxoon ci beneen vidéo bi ba tax na surtout ci immigré yi bu ñu xasee ba nekk bitim réew dañu war a di jàppante di bëggante di saafante di déglante jàmm soo amee koo xam te ne tale ko da nga koy jàppale wan ko yoon bi soo ko mënee jàppale ko boo ko mënul jàppale ci xaalis jàppale ko si xam-xam yooyu yëpp da ci am solo soo xam ne kii fi mu war a jaar nii su fa jaar dina am gàllankoor nga jàppale ko mais xoolal xeetu soxor ñun yi ñuy soxor. déjà boo leen gisee bitim réew sax buñ la njëkkee bitim réew sax dan la koy won di nga gis seen langage di commencé di doser ñi commencé di chëppal bu fekkee en France la bu dee fii nii ñu commencé di la won ni que ñoom dégg nañu anglais di la sonal bu ñu amee oto yu rafet ñu wan la ñoom ñoo la ëppale wan la ko bu fekkee ñu nga dëkk ci ay kër rafet wan la ko ëppale la ko nit da nga war di def loo xamante ni ku la xool naw la waaw ku la xool naw la tey boo demoon ba génn àdduna nit ñi duñ la fàtte xam ne kii nit dëgg la woon. waaw kii musuma woon la dafa gis nga nit dafa di jàng taalibe nag du ci ay julli de bëri na ñoo xam ne ñu ngi julli di organiser ay daara bitim réew di def yooyu yëpp mais barke rasulillahi du ñu ay taalibe gëmuñu dara li ñu def parce que nit dëgg la ngay wax xoolal da nga ko war a def da nga ko war a jëfee ci ngay xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom man képp ku ma xam ci réseau yi ci dëgg lañ ma xamee du ma dox ci ay caaxaan tubaab nag dafa am lu mu wax tubaab nee na human lie but science doesn't maanaam nit day fen waaye science du fen maanaam science mooy li nga xam te ne fact la loo xam te nit mu ngi koy jëf du fen donc nit ki bu jëfee rek yow di nga xam moom mooy kan ñaata sénégalais nga gis ñu nekk bitim réew di beru da ngay gis nit sax day ñëw nga jàppale ko mu dem ba am mu beru ñu gis la yow nga ñëw barki démb wërsëg bokkul yow tey mun nga fi def 20 ans man ma ñëw barki démb ma ëpp la wërsëg foofu nga gis loolu sa xol bon nga commencé maa daw mais gis nañ ko fi ba tey nga gis ay nit ñoo xam ne tey ñi nga am ay problème këyit boo leen yow mun nga leen jàppale doole woon yoon bi am na ñoo xam ne tey nii ñëw nañ ci dëkk ñu sonn ba keroog ñu am liggéey gu baax mais bu ñu gisee nit mu ñëw mu nekk un sénégalais ñu war koo jàppale ni ko ok fii boo fa jaaree man jaaroon naa fi waaye li day yéex boo jaaree fii moo gën a gaaw waaye barke rasulullah duñ la ko woon ba pare ngeen gëm ni àjjana am na ngeen gëm ni yàlla dina dugal nit ku mel noonu àjjana xoolaat leen seen bopp doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf day am yërmande ci doomu aadama soo amee yërmande ci doomu aadama xam nga ne yow bokk nga ci nit àjjana yi waaye boo amul yërmande ci doomu aadama yi barke rasul nga xam ne yow war ngaa xoolaat sa bopp bu baax sa diggante yow ak yàlla te loolu moo ñu solo bitim réew tubaab bi boo gisee ñu egsi fii ñu egsi nii barke rasulillahi dañoo bëggante seen biir dinañ am ay différence ndax bañ ak làmmiñ dañuy sax jotee donc même da ngay bokk ak say sœur ak say frère ngeen bokk ndey ak baay waaye mun leen déggoo tout le temps di nga am jàppante waaye
bu demee ba jeex di ngeen xam ne famille ngeen da ngeen war a booloo nekk benn asumala ñun ñu ay sénégalais tey nii boo gisee tubaab yi agsi fi ñu agsi nii dañoo bëggante seen biir moo tax ñu sori nii donc ñun tant que bëggante wuñu suñu biir dinañ ko ne di am ay problème tey surtout ñun moodu amoo pap amoo yaay amoo nijaay amoo bàjjen amoo kenn yow normalement tey boo gisee sénégalais boo ko see sax da nga war a kontaan mais dañoo toll jamono boo xam ne da ngay mujj sax di daw sénégalais yi man ñaata nit laa gis ñoo xam te ne maa ngi waxtaan ak ñoom ci réseaux sociaux yi des milliers de personnes ñu may expliquer seen problème di ma woo di ma tiis parce que nit mooy garabam da ngay soxla di wax ak doomu aadama tey li may wax nii dañ ciy laal ñu bëri boo xam te dañ ciy gis seen bopp mais lu tax ñu ciy gis seen bopp mooy dëgg kese la dëgg rek moo mën loolu soo waxee nit bul dégloo dina xam ne lii ngay wax ni dëgg la da ciy gis boppam donc nañuy def loo xamante ni tey bu ëllëgee bu fi jógee ñëpp a ñu fàttaliku loolu mooy dëgg waaw bëggante dafa am solo jàppale doomu aadama dafa am solo loolu moo am sens àdduna yàlla bu la mayoon lépp te bokkoo koog nit amoo sens yàlla bu la mayee xam-xam te bokkoo koog nit amul sens sa bopp rek nga ko dencal ba njëriñ la am lan nga jàngal tey nii li ñuy wax ñun liggéey bi ñuy def nii mën nañu changer ay vie jàmbur ñu bëri man gis naa ñoo xam ne dañ may woo di ma wax ne ma grand yaa tax ma def lii mais sama xol sax day sedd guy ma xam ne lii mooy sama wareef parce que mag ñu njëkk ñi ñoom def nañ seen liggéey de waaw dañ daan waaraate di def lu baax di yedd nit ñi di leen teg ci yoon di leen tete donc ba léegi nit ñu baax ñaa ngi fi de waaye ñu baññee ko bëgg a yàq te ñun duñ ko d'accord donc aussi ñun tamit nañu xalaat loolu ñun tey ay demi pas lañu ñun ñoo war a teg booy ci yoon ñëppay jum ni dina jum nekk jeune def la su loolu ñaata jeune tey ñoo xam te ñu ngi dem bitim réew dañuy soxla su man damay gis ay ñoo xam dañ may woo ne ma grand man damaa bëgg a déposer visa fan ak fan laay jaar mu ngi noonu donc ay xale lañu donc ñun ñoo leen war a tete ma ne ko jaaral fii jaar ba démb rek am na kenn ku ma woo mu ne ma dafa bëggoon déposer visa Canada waaye dafa gis koo xam te ne da koo wax benn organisation dañ ko laaj xaalis ma ne ko bu ci dugg parce que xam naa ci ñoo xam te dañ ciy nax loolu ay naxe la soo bëggee da ngay dem ci ambassade bi di leen teg ci yoon donc ci yooyu la ñu war a dox waaye ñun dafa mel ni soxor bi ñu soxor barki rasulilah ñun suñu xol yi la ñu war a laab ba mu set wecc nit ki gënoo ko nit ki da nga koo gënul xam nga ki gën mooy ki nga xamante ni moom li yàlla wax rek waaw fa zakki innamaa anta muzakki lasta alayhim bu mu seeti illa man tawalla wa kafara loolu la yàlla wax de ki gën loolu la wax yonent bi de ne ko rawoo kenn xam nga kan nga raw ki du mooyu religion bi won ko ginnaaw kooku nga raw donc doomu aadama ñun dañu war a xool bu baax ne ki ñuy raw mooy ko xam ne moo ñu gën a yiw waaye ko du loolu rawoo ko alal beeg lii yëpp du dara neex na lool waaye alal da dul àdduna lépp àdduna gâteau la il faut ñi xam ko àdduna gâteau la boo xam dañ ko diviser ay parti yu bëri parti bu ci nekk dafa am lu mu représenté benn parti bi day représenté xaalis benn parti bi représenté sa santé benn parti bi représenté xaritoo jokkonte li ngay jokkonte ak doomu aadama benn parti bi représenté sa maanaam sa famille donc loolu la bu ci manqué rek day am luy manqué ci moroom te donc loolu ñun dañ ko war a partager suñu biir soxor yi ñu def nii yëpp dafa amul benn njariñ tey foo dem li may wax nii moo nekk mbëbët bëpp sénégalais bu nekk bitim réew ba ci Sénégal waaw jikko yu bon la ñuy jël loo xamante ni Sénégal lañ koy jëlee andi ko fii bu pare on dit pays de la teranga te bu ñu nee pays de la teranga non tubaab bi lañ koy wane de waaw bu ñu gisee ku xees moom dañuy am complexe wala ñu gis ab étranger kooku la ñu woon teranga waaye yow mi sa morom doo ko woon teranga mukk ci àdduna mukk su la ëppalee dara aka ñoo sawar di la ko won bu ñu jàngee ci école boo xam ne yow jàngoo ko aka ñoo sawar di la ko won bu ñu amee yenn position yoo xamante ni am nañ ko aka ñoo sawar di la ko won lépp loo xamante ni ëppale na ko rek ñoom loolu la ñoom foofu la seen xel toll ñun at jamono bi dañoo dépassé loolu xam nga suñu xel fan lañ toll li ma am moom laa yéene ñëpp parce que ñun mi ñëpp moodu bi fii ñëw fii ñu ñëpp ñoo bokk même mbëbët même objectif mooy dañoo ñëw fii pour réaliser pour wut régler suñu problème te ñëpp xam ne tukki dafa metti ñaata nit tukki bàyyi seen parent ñëw ba tukku seen yaay dee wala seen papa dee wala seen sœur dee am ñoo xam sax mun ñu dem am ñoo xam ne yàlla may na leen mën nañ dem ñu dem xam nga donc mi ngi noonu donc yooyu yëpp métit yooyu yëpp donc ngeen xalaat seen yaram war a daw donc ñun dañoo war a laabat xol yi suñu xol yi moo rafetul balaa ngay wax nit ki lu ñaaw mais jéem a xamante ak moom xëy na boo xamante ak moom mooy gën ngeen di échanger yu am maanaa parce que nit maanaam man li may wax rek mooy dama mës a contre injustice képp ku ma xam loolu laay dox injustice laa mës a contre waaw lépp loo xamante doomu aadama mu ngi koy def loo xam day loolu doomu aadama man loolu du ma ci dox donc loolu la ñu war di xool chaque fois tey wàññi te bàyyi soxor bi xam ne amul benn njëriñ
nañu ànd te yàlla tax nañu jàppalante yàlla tax nañu def ay organisation nit ki fu waay mën a ne nga toog nga xoolal fu sénégalais yi ne nga fréquenté leen waaye mais loolu yëpp pour mu mën a am nag il faut tamit respect am lépp dans le respect et la dignité et la discipline nit da ngay jàng simplicité waaye di yëkkati sa mbagg teg foo xam ne man Njaay laa sant ak wala man kii laa sant ak wala man gaawloo laa sant waaye ñëpp a ma xam yax bu rëy ana yax bu rëy loolu dafa tekkiwul dara xamal li am solo la ngay jëflante ak doomu aadama man foofu laay waxee parce que tey nii bu ñu jàppalante ñun suñu biir di nga gis aka mooy yomb ñu ñëpp a yëngu ku ñu xool dañuy respecté waaye tey foo gis sénégalais da ngay mujj sax sénégalais gars yi di leen daw dafa ñaaw ba pare nga ne musulman nga wala nga ne murid nga wala nga ne tijaan nga ba pare ngay def loolu nga yaakaar ne yow boo julli bi ngay julli yàlla dina ko nangu nga yow sa oto bu rafet di jaaga di ko wane di ci buggal doomu aadama wala nga am koppar moo la yow mën nga ci jàppale doomu aadama defoo ko wala nga am xam-xam bu la yàlla may nga yow wóolal yow ki lii mënoon ko ci wax say mbokk immigré ñu am ci njëriñ waxoo leen ko wala nga gis ay place yoo xam ne mënoon nga leen fa andi defoo ko nga continuer di leen soxla bëgg saa su ne di leen féete kanam barke rasulilah gëmoo dara te xam ne sa mujj dina ñaaw loolu man maa lay wax loolu donc man li may conseil loolu rek la je lance un appel na ngeen dellusiwaat seen xel yi te xam ne soxor baaxul iñaan amul njëriñ di wàññi doomu aadama amul njëriñ di xeeb doomu aadama amul njëriñ ay jikko loo xam ne yu bon loo xam ne ñu ngi ko jëlee depuis Sénégal di ko andi ba fii muy ko ne di law suñu biir di yàq suñu société ba tey nii am na ci ay ñoo xam ne sax bëgguñu sax gis sénégalais waaw bu la yàlla maye nga am foo egg nga yow raw nga yëpp rawoo kenn fii àdduna gis nañ fi lu ne nit dem na fii bañ yaakaar ni dem na nga gis ko xoolal mu retourné waat au point de départ nga gis koo xam te ni dafa nekkoon foo xam ne musuñu yaakaar ni sax kii dina dem ñu xëy gis ko mu raw ñëpp waaw yàlla moo am te jeexalul barke rasulullah nañ def nag ku nekk chaque à son tour chez le coiffeur loolu wax nañ ko de tubaab bi si boppam wax na ko donc asuma la ñun di musulman ñu xam lépp ba ngay judd yàlla xam ne li nga war a am yëpp donc jart soxore nit ku nekk sa wërsëg di nga ko am nañ yaatal man gis naa fi samay nit yoo xam ne xamoon naa leen bañ nekk Sénégal dañ daa ñëw di ñoddeg di taaw yi def lu ne waaye ba ma ñëw fi laa xam ne nekk te lañ doon def lépp dara amu ci tous amu ci yàlla ki mu àndal moo kiy wax dëgg waaw kiy dox dëgg kiy dox jàmm mooy la jàmm ci la lépp xaj ak yëg doomu aadama gis nga nag xeeb doomu aadama amul lu gën a yées loolu ci kaw suuf li doomu aadama mën def ak lu waay mën a nekk ka nga lafañ ka nga gumba ka nga am ka nga ñàkk ka nga rafet ka nga ñaaw ka nga njool ka nga gàtt amul benn différence doomu aadama la yàlla jël teg ko ci kaw lépp waaw boo fonkee loolu nga xam ne yow am nga xam-xam boo fonkulee loolu barki rasulullaay amoo xam-xam xoolaatal sa bopp laabatal sa xol gii lu ñuul li ci nekk raxas ko mu set wecc respecté doomu aadama ku mu mënti doon même bu dee tubaab bi jox ko cëram ndax ñoom dañ ñoo yaatal ñun képp kuy émigré tubaab bi dafa laa yaatal ñoo fekk la say biir dëkk ñu defal la lu ne mais ñun dañuy ëlbati sax di leen xas tubaab dafa bon tubaab dafa lii bu doon tubaab bi tey ginnaaw yàlla alal bi nga am doo ko am donc nit ki boo mënul respecté doomu aadama mënul respecté keneen mënoo sax fonk yàlla nañ fonkante suñu biir ak bopp doomu aadama ak ku waay mën a nekk ak religion boo mënti doon même boo nekkoon juif wala nga nekk sax ate gëmoo dara doomu aadama la respecté ko ngeen bëggante seen biir man loolu laay wax saa su ne problème boo amee ñun ñoo ko war a régler ci suñu biir en tant que sénégalais boo ko seen na nga war a kontaan tey boo tourné fenn nga dégg kenn kuy wax wolof yow waroo sax taxaw di xaar yow war ngaa mën a jublu si moom nga gën ko am taalibe ñëw nuyu ko na nga def ça va yow sénégalais nga ah man de sama tour na nanga ngeen échanger te ay téléphone su ko defee ngeen waxtaan ngeen ànd ngeen ko gën a xamante waaw di dox jàmm nag lépp jàmm ak luy doxal réew man ci loolu laay dox waaw di ñaan yàlla rek waaw yàlla soppi suñu xol yi yàlla laab suñu xol yi yàlla teg ñu ci siraatul mustaqim won yoon bi ndax ñu ci bëri ñoo xam te ñu ngi nii ñu ngi am bët waay gisuñu ñu ngi am xel waay dégguñu waaw donc nañ yàlla saafaral ci loolu lépp man loolu rek laay woote saa su ne te incha allah dinaa ñëwaat encore gën a waxtaan ci yeneen aspect tey daal lii laa amoon li thème bi laa andi woon incha allah di leen ñaanal ku ci nekk fi nga nekk gudd fan ak wér-gu-yaram te di ñaan yàlla bu baax yàlla soppi soppi suñu xol yi soppi suñu xel ak suñu xalaat yi waaw tar suñu ci barke Sëñ Touba ak barke El Hadj Malick ak bëpp sëriñ daal boo xamante ni ku baax boo xamante ni waa Sénégal liggéeyal nañu donc ñu ngi leen di ñaan si seen barke yàlla soppi suñu xel yi
waaw salaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk Mohamed